acha ngiro po fogole serer ginaaw ay sant na rogo yalla hay ngid mo to le roxa na ten wa santa o cheikhul khadim may ngid ma gidum koy waju indi ya fa ba wa jega kontante ma ko dak widata fa non émission ba trayif wa ne ilay duna na non rek sak talata no erneke ten te jekta menen na Paco TV wa jega ten dayo ma koy dak widata ñew tan comme ni ñew te guna fa non rek wa la ya nun koy DJ Sara gari da gari fo pas mañ lakas la no ne ba lenga toxu ba lenga fik lakas mo fi suivre ke DJ Sara abna xane dak dak fo pas mañ wa xane koy émission fe ka ngar ci anam bolé mo ko andona an koy no téléspectateur tet fogu won ando ref no kam sahare o ando ref tafil sahare wa imi sobang mi refona koy sinna bojut la ngon ba jam som jego alhamdulillah dak data koy la yaw no me wa émission ne xane ka jagle kan andona an koy netuma jaaja defu mon dem andon tan defu mbuge len mbuge dara it ka andona refe onjen kon ka ngar rek rai basuna fop hak sinnata fop hak ngadaro koy indokte na bismillahirrahmanirrahim sukote na alhamdulillahirabbil alamin wa iyon katen fa ba in faleng wa sinom sen ciosan sere la moten mom ada fakino ha andona afon ka fon kistere ne wa gon ba lenga to iyon ten fa ba basimo no ciosan sere cosaan séeréer oy dem cosaan séeréer ñaajayeey yee oy dem cosaan séeréer oy dem cosaan séeréer ñaajayeey ñaaja nango nang yey koro ma fay cosaan no séeréer fayim yoon ba koro ma fay ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango way kori moy sa fay nanam kolla ñaaja nango saltigi koro ma kima xom fay ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja mam nango jokal moy sa mam nanam kolla ñaaja nango kori ndambu fay nanami kolla ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja ya nango toro moy sa yey nanam kolla ñaaja nango te bango se ba nanami kolla ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango kori yasin kori nanam kolla ñaaja nango te ba jame fay nanami kolla ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango kori ami kori nanam kolla ñaaja nango baba na pier kima xom fay ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango saltigi yo cosaan no séeréero birsip sango cosaan no séeréero kaya koko paro cosaan no séeréero mbalaw sango cosaan no séeréero yam ngayna ko cosaan no séeréero xayim yoon bo séeréer ka ñaaja nango nang ñaaja nango nang cosaan no séeréer ñaaja nango jam calelo cosaan no séeréero yam jambur sax no cosaan no séeréero acha joko jalla hinda fop we andona en we nu ndefa émission ne waaw kene awte nu we andona ande ko nu lamte ga woni mala ne ko nu kene ke ko joko afa en kam émission be fela rogo yalla he pe at ne wu new rek inshallah han fopa yembat na kene waaw kon nun we andona ande dal nun we ndefa sifra émission ne wa DJ Saro he gidma hinda non
waaw way mo fi émission waxat koy te gidim kim nga andona an koy wax deg fa yalla ya kete ndef boole mo ko andona ya o ref kam sate fe rek waaw DJ Saro xey so bam mi ref tono lan koy waaw kon yaaya boy joka njal lam koy ka e njega ya ana andona ande wax deg fa yalla i mbaye no ngid i mbaye mbi dara te ferum lam mi farna in ya ka jeg doole bo mi wayerno rafet kon non nga andona ande koy ko dabande no def comme ni mais xeda rogo yalla xe ho andona ande ya fo xey jot ref tok lang dal ba moso fi ka andona aduman wala a jafe ñayno ten nun def ndew ne andona o fet fo la kare koy nu def kay ya mbexe yo bo fet fo la kare bi nuna gen wanga awago ande ya nun kat nuno te fi andina lam jamono kene koy nun bok ndew ne mom waaw de wa côté non gon no bato ngol wo wax di fa yalla ndam ten te sadik waaw bo ande koy mato ndebandom aya jema rek kaso baya ma fi ka andona yo watu lu rek asur gon joka jall ya boy deg ama non kontaan na nun wala non ya won def fop koy gar koy bok ngorne la ya wono ne koy di Saro xey pam non acca yon njem yono fa amet jon njem bi ke imbagna layo ke imbagna o fet fo la krajik ke jeg problème leng gon joka la acca yono fa amet jon kim ma pelule ne wa ci an koy monsieur le maire xane ak commencer a hinda adata cegu solo ala andona xey réaliser an don ta ko imboge me imbarna o ten jawrin inan fop kilifa yan o njaajong me koy wax de fa yalla buga bu commune ne lol kon mbok ne andona ino def commune ne mbokator yono me ata jufto wa kon yon fa amet jon ndet no kete lay aduna neke adoyawa o mafra yino toko de bandongo mrefum jema o wagangera madamil wasa mina sumna xeñle woyo yeri gala sore to noblo wala ogar feccan nong ci balang subina mi ba feccan nong ci balang subina in ba feccan nong ci balang nana ho ka taliro rok no vet na waxe na gun len go nanta o dafa ho xena hore a ono meyo alo dide ngun serero le anyana hanje ci nero se o nanan gilo akima kemi menan gilo kim keola yam nero gafiya xama ono blo harite o biya geram nero gafiya xama Hamson long a harito gasal ma gambu mu jeddu ko ci biir di fay sama tour jum gën ko dal enemi bul ba ko ca amago ndam fi yalla bu bi rek am doon aduna neke adoya war o mafra yino toko de bandongo mrefum jema o wagangera madame wasa mina sumna xeñle woyo yeri gala sore to noblo wala ogar feccan nong ci balang subina mi ba feccan nong ci balang subina in ba feccan nong ci balang bot bugi wa en gidmate pok fa po ma ko ceggu on jiriñ wa Modou Sar on deba ci en wa ilanga nekere Aliou Sar waaw Baye Saliou Sar sotor jeggu jiriñ on debandongo fal kero o magum gon Baye Saliou Sar Modou Sar waaw gon nu weto a mbegan Sar mbok fap na yon xane mbok fap ne wa imbaye dara ñu ne noni koy gon nun fop fap bo lima wenge rek fokata ma non nun fop dal wallahi yusuma jigendu sama waji mot na wayo meref na bo pat meta pat adum ono de billahi wallahi fu bug na ref me no kino ma hano wenel sosonel hasanel me gugi na wagen no lang fo asaman wageran na ino
Kino kena wadang Ajim jim dawiranga Hana det me mojoga magdarif maga pura ya kanong Bilay ba fale ade wa inak wida andak wid gidma hinda fop layanun ko wa ningi yon tuna fa amen jon ningi ingum no yon tato fa Pierre Latir Sarr o ten do artist makna anuna leng wetandu kateran leng explicateran bolem ko anuna sere re wona jinwa ki masere o nyowa cerer kam cerer ne kon wengi anuna ande wax de fa yalla wen wa role andi ate ka anuna ande ga buta but kam fop inu def na def xan dije koy animé a ngaba wax micro nono ando nu taswa wala nono andu nu laytan na te refitna mun nu nit way mo fi émission te ne imanu bolé mo ko andona dal o DJ rewo animateur fop dal ngaba micro ko taswa mla nga ngere xan indi te xawa DJ Gej DJ Mo Ajos DJ Mbay kon nu nit mun we kam layanum ko nenge yo wa wetanda ko we andona ande fop ko in fop ka injali mbada yo nana ke Pierre lay nan so ne andona te akim malen andona te waja garin nana te ref ka na lamte jowa e gon ku roga yalla binnan tag do force te garnawo gon jeke jare ifa boyena ko de bandom indefu jare yakam tio fop ki apam in fela roga yalla xe liggey ne waritna jalta nga ngare ko wacca nga wa ko dal o fet fu lak o telo xisa defat na jam fa salam wa joka jala nun fop wa lima nga pikin koy kamro ka bo sandika wa andona ande koy nun fop nun defama wa ando o jikwa aren o jikwa mango o jikwa mad wala tol wala solon nun hakok sora ke fop nun lima nga wa ba ibu rek xaj ki mo leng tek ci yon nun fop kon dal joka jala nun pikin ret bu masati len so ma adon de yake ba ke fop layan mo ne di jasaro hay ngehen ngara hinda bo ciaro so ba hinda nun mengi fop nun andona nun yo wa kam ndef serer ñowa cerer wa di jasaro xé so baxina manga ayona yon fa nun koy na Pierre Latir Sarr wa ci an bok ndew ne usiri ndef xina kam pin ke andona wax deg fa yalla it surtout xet fa den rek kam fa la mo jaayo ndew mom bu an na xoxuma ref xoxuma an xoxum ka jeg ba andona ka moso ba ando amoso andi ya moso ñowa yo e ka moso gon nu nitam wa di jasaro xé ci anu kene ke ak émission ne ala ya non koy jege dak wacin nya jin cerer ne waaw ngor won kay def na ngima ko en koy lam cerer ke ngita andit de groupe WhatsApp fier d'être serré nous andona ande koy waaw admir ken def nun fop wa DJ Saro xe sobana nun mengi alayan koy waaw acha limanga ba in fande elas Ousseynou Diouf ak dal ne kamandonem
hata bandong khen jangit no angai wow hetok ajma chau bay sering mod nyom yal kasor wa itu hekam wa ilangan ngar ka inde fahim kan fans club maliknya ci anu amaliknya non maliknya wa itu hekam odom le andona kalib ba ande ali jay ko chon fay wa itu hete wa imbonto ka mangare ndok ka manjakan sinno ndokor ku bin ndokor na kop wa gid ma hinda den koy lam ke mo nana mi den tek non habes wa otes be cho ha mo ten gon nuni jakan nuni tom ban yo ko cing wa nun beto wa ndapit ka ndok amboyen ke sayer wa sikan ro fangi ra rokaya gui bora fagit ka komine fop sur bo kote gawan gon nuni tam acha takdoran fop koy wa ngana rogo ya anduna ko jet fop aci a fopit koy lam fop nun nu me def da in bondi ngadana we andona ande koy wen hôpital ke rogo ya la fok afaka ko nun me in won deta no sagon fa jambi andona ko jabi ka fara dina ci rogo ya afi bala imbi ata émission fala ka ko andona jafe jafe e de robet non kam rogo ya la suton ko andona ande koy jede jafe jafe ka anna ken xeño rogo ya la sutan goten adak na to ten bokanga haajo no fop faju gan di jasaro hela no ne kon bo jaf lakas gid maxina fop waaw commune Caxar waaw monsieur Abdou Aziz Diom waaw leader politique kene na fop ko affaire développement ke na fop layanum ke waaw ku kina andona ande ke tafil dal ko waguna at no commune aten me waaw gidma fop koy andona te refti waaw ko ñaaku rab boraro ka waaw jahay sutwin dakwin menge fop xaje leng dal ho andona waxe na ay ref kam ti wan ko wala ñaaku rab bona ñak waaw kunun 1 kunun 2 nun fop dal layanu ne koy bo jaflakas inshallah même heure même fréquence Paco TV ca kanam